أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal boole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret jaamixu la waaye nag yoon wi nga xam ne moom lañ koy indi mooy yoonu bayre la bu garaaw lool. képp koo xam ne lii di siiw day sa yitte wala bayre teewlul secret bi te defe ko nii ñu koy waxe incha allahu rabbi di nga am ci lu gaaw a gaaw waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi wala ñuy gën a yaatal dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee suñuy vidéo di la wax yow mi kan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garabi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. ñu fàttali mbokk yi xamul musxam ñu fàttali leen tuuti rek ci ay njariñam. garab gii di musxam dafay yokk kàttan bu baax dafay yokk mànniyu bu baax dafay dundal wala xanjaan garab la goo xam ne gu bari njariñ la képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 foo mën di nekk ci àdduna bi da nga si jot ci ni mu gën a gaawee incha allah. mbokk yi secret bi neen indil tey boo ko bëggee jëfandikoo njëkkale bindulu lii saafara wala nga bindal ko sa bopp baatu bi yaa jaamixu bind ko 1110 1140 bind ko 1140 bind ko saafara si boo paree da nga fexe ba wutu weccet ay 100 francs lu tolloog juróom-ñaar nga def ko ci biir saafara si boo noppee na nga wut tuuti lem nga def ci fexe ba di ko jëfandikoo boo noppee pendant 11 jours waxtu woo jullee juróom ba pare da nga wirdu yaa jaamixu nga wirdu ko maanaam 114 mooy xadatam lii de mbokk yi képp koo xam ne bayre rek day sa yitte lii ñu wax boo ko defee nii ñu ko waxee di nga am bayre bu baax a baax maanaam bu baax a baax képp koo xam ne da nga am yéene def ko nag li ma lay wax mooy fexeel ba am kaaraange gu doy doog di ko def kon xam naa lii nañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba léegi ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.